jógee ci Balla Gaye mu am combat yoo xamante ni moom moo nekk suñu kanam. Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé comme que roi des arènes bi 3 fois mu wax dëgg yàlla nag boo ko fi jëlee moom boobaa moom ñun ñëpp journalistes yeeg ñun ñëpp accompagné la. te toog te xam ne kii daal làmbam jeex na. mais nag Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Ama bëri woon ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo Modou Lo ak Ama combat bu na ko gisee. bon pronostic nag instant bi wala wax dafay xaw a jafe parce que comme ñoom ñëpp dañoo nekk si plein préparation li ma mën a wax daal mooy Ama xale la te gëm na ni mag sax amu fa parce que comme dégg naa bëri nañ ba pat ñoom ñaar combat namé kon ñoo bokk génération presque mag ak xale amu fa génération yi ñooy bëri li ma ciy wax mooy Ama li mu gëm mooy gëm na ni lu taxaw si kanam moo ko man loolu avantage la Modou Lo it gëm na ni képp kuy dox jëm si moom moo la man donc xeex ba nag fausse garde la garde donc xeex ba mënul rafet ku si nekk am ngay coach su lay préparé mais daal jàppal ni Ama am na lu mu gëm Modou Lo am na lu mu gëm combat choc la te xam naa ne ki gën a serein jour combat ki gën a dal laat naa mooy am ndam waaw. am na seen rek bëri woon nañ. bëri waat bii mu nekk une 3e fois. Eumeu Sène la dëgër noo gisee combat boobu. waaw ñoom ñaar moom dèjà ku ne xam na sa morom jarul sax analyser donc bëree woon nañ match nul bëree waat nañ Eumeu Sène daan ko. bii mooy 3e fois. ah Eumeu Sène fi mu jógee metti na day jéem a gañewaat place am la dëgër aussi comme que ndiiloon nañ mu daan ko donc am na loo xamante ne ay supporters am ay amateurs duñ ko pardonné donc victoire obligée lañ koy wax kon combat la boo xam ne combat bu metti la. waaw Reug Reug Gouye Gui. waaw combat yi difficile nga may laaj nag combat yi difficile la Reug Reug jeune la boo xamante ni moom it dafa gëm boppam waaw nee na bon dafa tolloo ñi jamono rek mais moo leen man waaw Gouye Gui ne ko nag si man ngay gëj a dugg géejuwaay kon combat bu neex lay doon waaw. kan moo ci ëpp avantage ñoom ñaar parce que ñu bari favori. ku si nekk nag am ngay avantage waaw kenn amu si avantage à 100% ku nekk 50-50 la. mbër mu nekk dafa am avantage loo xamante ni sa moom la yaa ko moom donc keneen ki day préparé si avantage am tere ka lay avantage am mais ku si ne diwa man 100% rek da nga wax pour en tant que supporter waaw. Diène Kaïré ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta. Modou Anta moo ëpp expérience si làmb moo njëkk a bëre mais Diène Kaïré tamit guddi yi mu toll nii wax dëgg yàlla amul ko mënu daan mais Modou Anta nag moo ëpp expérience donc boobu mën nga ni expérience la parce que génération duñu benn